أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه من والاه ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir di ñaan yàlla sutura sa àdduna ak alaaxira yàlla mën na ko yàlla ñu ko defal mu mel ne dellusiwaat nan fii ci suñu émission minbarul islam ci suñu seen suñu vision Leydi Jolof waaye di ñaan yàlla ñiy seetaan ak ñi laayekeeg auditeurs yeeg auditrices yëpp ñu ngi leen di wax gis nañ ko ñu ngi leen ciy jaajëfal di leen ñaanal yàlla def ko seen misaanul asanaat ndax nit fi mu jaamoo yàlla jafewul lépp loo gis lu baax rek nga xam ne sa laayeki wala sa abonné wala sa partagé bul ko xeeb ndax loolu dina def effet bi mooy dina la yokkal ci yàlla waaye tamit dina la faral bàkkaar kon ñi xamee ne lenn ci internet bi surtout muy jëm ci lu baax moo xam lu mënti noog lépp loo partagé nit ki jariñoo ko rek bañ ci am benn bàkkaar jàppal ne yàlla dina la ci bindal yiw kon yàlla na yàlla boole ñi ci nga xamee ne lépp lu ñuy def ci internet bi day nekk yiw yàlla mën na ko yàlla na ko def ñu ngi nuyu suñu baay suñu xalifa alaaji Amadou Absa Ndiaye di ko ñaanal yàlla sutura ak tawfiq fële ci njama di nuyu suñu yaay soxna Roqaya Ndiaye di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak sutura ak tawfiq di nuyu sëriñ bi sëriñ As di ko ñaanal yàlla moom it sutura ak tawfiq di ñaanal waa dëkk ba yëpp comme niñ ko ñaanalee suñu waajur yooyu waaye di nuyu suñu mbokki alpulaar yi nekk suñu pegg ak ñëpp rek gox goxaan yi ci aju waaye du nuyu suñu daara ji ñu jugee nga xam ne ci jamiyatu tarbiyatu wal irsaadul islaamiya la ci daara sëriñ Abdourahmane Ndiaye waaye du nuyu suñu bàyyi daara sëriñ Maxtaar Salaan du nuyu sëriñ Alla Cissé du nuyu sëriñ Maar waaye du nuyu suñu bàyyi daara aussi tamit di sëriñ Dabax Sàmb di ko ñaanal yàlla waaye di nuyu yaay daara yëpp rek soxna Daba Jóob yàlla na yàlla fëgg boppam may ko wér ak sutura ndax ku jàmbaar la lool ci daara ji waaye du nuyu soxna Ndey Naar rek soxna Kinne Ndaw ak ña ci aaju ñëpp rek yàlla defal leen jàmm ak sutura ñi ngi teg nuyoo bi seen loxo waaye du nuyu waa daara ji suñu mag Sëriñ Mbay Gasama ak ñi bokk topp ci ginnaawam ñëpp di nuyu Sëriñ Seydina Omar ak Seydina Ali ak Sëriñ Babacar ñëpp ñu ngi leen nuyu waaye di nuyu suñu gaay yi ñoom alaaji Mbay ak incha allah sëriñ sama nijaay Amadou gi ñëpp ñu ne ci dëkk ba waaye ñu ngi lay ñaanal yàlla sutura ak tawfiq di nuyu sëriñ Morit moom incha allah ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla waaye di wax ne ñu ngi nuyu mboolem kilifa diine yeeg kilifa aada yi ñi nekk ci dëkk bi ak ñi ko dëkkee ak ñi nekk ci gox goxaan ngeeg ñëpp ñi bañ suñu limee dañuy juum waaye ñu ngi nuyu ñëpp waaye mbokk yi tey ñu ngi dellusiwaat fii suñu ni leen ko waxee suñu émission minbarul islam di kàddu islam di jéggalu ci géej bi ndax xat-xati jamono yi ak léeg-léeg jafe-jafe yi nga xamee ne xat-xati daara yi rek moo tax léeg-léeg ñu xaw a gëj a ñëw waaye lépp yiw la waaye tey nag dañoo ñëw pour dénkante waaye pour waxtaan ci benn sujet boo xam ne yàlla ci boppam ci suuratu Safi yàlla mu ñuy wax naan maa ngi leen di proposer benn business wala benn commerce boo xam ne amul benn pertement na ko yàlla ñun kat loolu soo ñu ko proposer business boobu soo ñu ko proposé ñun yàlla dinañ ci d'accord ndax da ngay gis koo xam ne ay at mi ngi yaxantu ay at mi ngi jóge ko daanu mënul ba fexe ba am li mu bëgg te yooyu te gis ku ne xam ne jënd ak jaay moo perte ñoo ànd
te bii nag moom tijaaratan lan tabura la maanaam commerce bu amul pertement la kon loolu war nañ ci mën a sawar commerce boobu nag business boobu ba ñu ko yàlla wax ci alquran yàlla nañu ñu ne ko yàlla léegi loolu mooy ban business mooy ban commerce boo xam ne amul benn pertement yàlla nañu yaa ayyuha allazina amanu al adlukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin ñëw leen ma proposé leen commerce boo xam ne amul benn pertement dina pertement boobu lu tax amul pertement ñu ne ko yàlla mu ne commerce boo xam ne da lay musal ci mbugalam bàmmeel musal la ci mbugalam safara loolu kay macha allah loolu moom kenn ku ne moom ngay wut ñu ne ko yàlla loolu kon mooy ban commerce ban business la mu ne bu ci njëkk mooy tuuminu billahi da ngay gëm yàlla d'abord ñu ne ko ak ban mu ne wa rasuli ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nga gis ne kon commerce yi bi ci ëpp doole business yi bi ci ëpp doole ak loo mën a gañe ci kaw àdduna bi mooy nga fexe yow ci sa bopp nga gëm yàlla day ànd ak nag wóolu ko waaye da ngay gëm yonent bi da ngay topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sunnaam donc loolu mooy première bi maanaam kon gis nga koo xam ne mi ngi tël-tëli rek waaye lépp lu muy def du ci sóoraale yàlla ndax gëm yàlla googu noonu li tax du perte mooy bu fekkee day commerce bu fekkee day def beneen lu mu mënti def atta day def loo xam day létt sax wala day sport ak lu mu mënti dem dina ci bàyyi xel yàlla mi nga xamee ne moom moo ko bind mooy day da ciy jiital gëm yàlla ndax gëm yàlla dafa am solo goo xam ne yow booy jàpp ne yàlla mooy sa borom rek lu bari mën nga koo bañ a def moo tax am na génn góor ndeysaan dafa jàngal ay doomam dafa jàngal ay taalibeem ba war leen a yeewi mu ne kenn ku ne na nga nekk ca la sa baay nekkoon ñii seen baay ay tailleur lan ñii menuisier ñii seen baay ay caméraman la woon ñii seen baay ay tiktokeur kenn ku ne sa baay lam nekkoon kii nag moom baayam sàcc la woon ba mu ñibbee yàlla dogal yaay ji na ko loo jëlee ca daara ji mu ne ko suñu sëriñ daal nee na kenn ku nekk na nekk ci la baayam nekkoon yàlla dina ko mu booleeg ci nag gëm yàlla gu mat sëkk ak ragal yàlla yaayam jooy mu ne ko yaay looy jooy mu ne ko seen sëriñ de xam naa ne dafa xamul lu sa baay nekkee woon ñu ne ko sa baay lu mu fi nekkee woon mu ne ko sa baay day nekkee foon lu dul toj bitigu jàmbur yi mu ne ko waaw mais comme loolu la fi nekkee woon te sëriñ bi nee na ma def ko waaye naa ci boole gëm yàlla ak ragal ko incha allah ci loolu laay ne yàlla dogal moom it kenn ku ne ca la sa baay ne woon nga ne ci moom mu xëy préparé wu dem bàyyi ba guddi wut ay jumtukaayam ni baayam daan def mu dem di toj këru jàmm yàlla dogal mu dem dugg ci biti tombeek 5 heures du matin di jot mu commencé yebbi di bind or beeg la ci aajo rek ci biir kër gi ñu noddu waa ji ñi ngi dégg mu naan ci biir nodd gi jàngoon ne képp koo xam ne dégg nga noddu na nga wax yàlla yow ci sama borom yow yaay sama borom gërëm naa nga nekk sama borom gërëm naa lislaam nekk sama yonent mooy raditu billahi rabba wa bi muhammadin nabina wa bil islaami diina gërëm naa yàlla nekk sama borom gërëm naa diine nekk sama diine waaye gërëm naa yonent bi nekk sama yonent mu taxaw nag fas yéene kàbbar di julli ba muy yeesal di jàpp rek boroom kër gi yow na ko looy def nii mu ne ko nañu julli ba pare ñoom it ñu jaaxle ànd ak moom ci julli gi mu julli ba pare na ko man de dama doon sàcc si comme sama métier mi la sama baay nekkoon mais sama sëriñ daf ma waxoon ma boole cee gëm yàlla ak ragal ko moo tax ba waxtu yàlla yu jotee ma ne naa ko joxe ak lu mënti doon ndax loolu bokk na ci gëm yàlla waaye bokk na ci ragal yàlla bokk na ci ndigale yonent bi sallallahu alayhi wasallam boroom kër gi na ko loolu rek la woon mu ne ko waaw mu ne ko kon dangaa waroon a fas yéene sàcc julli gi jot munoo ñàkk julli mu ne ko waaw boroom kër gi na ko baax génn bindal ko benn lettre ne ko demal bis ni ki tey sama alal gi xaaj naa ko génn wàll gi jox la ko lan moo ko may doonte ci lu bon la nekkoon waaye gëm yàlla gam ca boole woon gëm na ab jullit la day def jëf yu fi jullit ca dimbalee ca wax lu baax ci rafetal ga
ci def li mu war a def ci taxawal julli ga ca la ko yàlla maye loolu te gis nga boo ragalee yàlla rek yàlla moom dana la yéegee jox la wërsëg woo xam ne doo ko foog mu mel ne gis nga kon première kii baa ngi noonu maanaam première pied baa ngi noonu mooy yow mooy première bi wa tujaahidu fi sabilillah ne ñu ne ko yàlla ak ban mu ne wa tujaahidu na ngeen jihaad fi sabilillah ci yoonu yàlla ñu ne ko waaw mu ne bi amwaalikum nag wa anfusikum maanaam nag ba ngeen fàggoo alal ba am ko na ngeen ciy dimbale waaye seen bakkan bi na ngeen fexe ba bu ngeen ci mooy yàlla mu ne ñu ne ko yàlla ak ban yooyu ci commerce bu ànd ak pertement ci la bokk nga gis ne xoolal ñaar yi rek doy na gëm yàlla ak yonent bi waaye ngay jihaad di tabax daara di tabax ay jàkk ci sa alal boo ko mënee soo ko mënul nga am yéene bi donte da ngay tegtal nit ki muy def lu baax loola yaa am nga ca waaye nga fexe ba sa bakkan bi lépp luy mooy yàlla nga génne ko ci ñu ne ko yàlla ak ban mu ne ko ak ban mu ne ko loolu de su ngeen ko defee saalikum xayrun lakum in kuntum taalamun loolu de bu ngeen xamoon moo gën ci yow donte xam ngeen kon bu ngeen bëggatee def commerce boo xam ne amul pertement boole leen gëm yàlla waaye topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay ndigalam waaye jël seen alal dépensé ko ci yoonu yàlla fi saraa i nag wa daraahi maanaam ki la mere ki la bañ ki nga xamul ak ki nga xamul waaye seen bakkan yii ngeen fexe di ci not ko ba du ci mooy yàlla ñu ne ko yàlla loolu rek la foofu la business bi yem mu ne déedéet mu ne su ngeen ko defee ba pare nag bu ngeen commercé sonnee loolu ba pare nag ñu ne ko waaw yàlla mu ne yaxfir lakum sunuubukum man yàlla dinaa leen jéggal seeni bàkkaar te kenn ku ne loolu lay wut ñu ne ko waaw mu ne duma ci yem de nee na wa yudxilakum jannatin tajri min tahtiha al anhaar man yàlla dinaa leen dugal aljanna joo xam ne am na sewnde dex lem am na meew nee na jooju man yàlla laa leen di fayee ginnaaw ba ngeen teppee ndigal yi te mooy business boobu ma leen di proposé nga gis ne àdduna bi tey nit ku ne am na lu muy sonne waaye yii yu bari du ci bàyyi xel bu bàyyee xel ne lépp lu muy def mën na cee bañ a fanaan wala mën naa bañ a yendu na ci sóoraale borom waxtu wu jot rek na dem joxe ko macha allah waaye nit ñi li Cheikh Ibrahima doon wax ndeysaan nee na nit ñi danañ fexe ba ñoom ci seen bopp lu waaye am ñi jëm ko am moo xam portable bu rafet la kër gu rafet la jéem am oto bu rafet waaye problème mu nit ci seen bopp moo leen jafe te muy dëgg te nit gi ci jiitu mooy nga fexe ba rek gëm yàlla ak yonent bi di def ay ndigal problème mu nit la ñu am kon donc bokk yi nga gis ne aaya boobu buñ ci bàyyi xel ci sootu Safi yàlla ci boppam dinañu yërëm waaye yàlla ci boppam lépp lu ñu wut danañu ko yombal te gis nga joxe sa alal ci yoonu yàlla dafa am solo goo xam ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne maa min yawmin yusbihu ibaadu fihi ilaa wa malakaani yanzilaani amul benn bis boo xam ne ñaari malaaka danañ wàcc ci jaamu yàlla bi ñu fa yaqulu ahaduma kenn ci ñoom ñaar di wax allahumma ahti munfiqan xalafan yow yàlla ki nga xamee ne dafa jël alalam jaamu ci yàlla dépensé ko mbaax ci def ci lu baax te xooli ci kenn lu sa jëmm ji maa ngi ñaan yàlla nga dolli alalam na nga ko sàmm waaye tey anamu da ngay jal rek jàpp na sax soo mayee day jeex wala boo xelalee nit ki fa nga ko jëlee sax dalay raw te fekk na yàlla mi ngi lay ñaanal xéewal gu ëpp ga nga joxe ñu ne beneen malaaka mi day wax ne yow yàlla allahumma ati munfiqan wa yaqulul axir allahumma ati mumsikan talafan yow yàlla ki nga xamee ne dafa jël alalam bon ci iñaan ci te du ci joxe ku gum gis muy tàll ci alalam sax mu xañ ko kan koy jox na ko kii jërul dimbale boo ko dimbalee nangam ak nangam nee na yàlla malaaka mi day wax kulli yawmin yàlla kii yàlla nga yàq alalam waaye lim am yëpp yàlla bu mu ko jëriñ mooy léeg-léeg sax da nga koy gis nekk sa kër ndeysaan
donte ab 1000 francs la wala lu mënti doon wala sa soxna wala sa rakk wala ak ku la ko mën a laaj wala nit ñëw am ci yow soxla laaj la ko nga bañ waaye fa nga koy def da nga ko fay def ba pare na man de su ma yëgoon def ko fee ca yoonu yàlla te loolu yëpp iblis la rek moo naan la ah kii jërul dimbale ah kii nangam ak nangam ndeysaan léeg-léeg yu bari dama koy fekkee nit di bëgg la dimbale nit ña ah kii diwri jërul dimbale moom it mu waye di goo xam ne naan ah comme moom kii na ah yow léeg-léeg nga dimbale nit sax romb ko mu sol yére bu bees nga ne kii jërutul dimbale su ko defee loolu ba nga koy def yàlla taxutoon moo tax kulli yawmin fala budda am na ñaari malaaka yoo xam ne dañuy wàcc kenn ki day wax naan képp ku jël alalam joxe ko ci yoonu yàlla te yàlla rek tax yàlla nga guddal fanam yàlla nga yokk alalam keneen ka nag moom ki nay ci alalam bañ a joxe day wax yàlla nga sànk alalam yàlla bul barkeel alalam mu mel ne loolu moo doon business bi nga xamee ne yàlla proposé woon nañ ko ñi bàyyi ci xel bu baax te xam ne àdduna moom maanaam ba ñu ñëw indaale wuñu dara te bu ñu dem duñu yóbbaale dara te buy yàlla àtte du bàyyi dara kon àdduna jërul dara kon su ko defee ñi bàyyi ci xel bu baax di ñaanal ñëpp jàmm waaye di gërëmaan ñëpp di wax ne lu ci jub ci yàlla la waaye lu ci dëng suñu gàtt xam-xam la ngi jégalu boroom xam-xam yëpp di ñaan yàlla def kàddu gi ak fu mënti yegg yàlla defal ñu sutura ak tawfiq wax wa axiru dawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh